xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab kii di Racine Sy démb ginnaaw bañ ko convoqué ci pôle judiciaire et financier mu daal di cautionné lu tolloog 797 millions de francs CFA ñu dem daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi te Tahirou Sarr ak Farba Ngom ñoo ñee ba tey seen cautionnement taxut ñu daal di leen di bàyyi ñu daal di am akul liberté provisoire c'est li ni mel kii di Samba Thioune ne lu leer ba am moom mooy que ne liberté provisoire bi nga xam ne moom la Farba Ngom ak Tahirou Sarr di sàkku ci kanam yoonu réewu Sénégal du boo cautionné obligatoirement lañ la koy daal di may ndax ne liberté provisoire dañ koo daal di encadré te ne li ni mel ñoo ngi ko daal di bind ci article 133 ak article 134 bu code pénal bu réewu Sénégal ne foofee lañ daal di wax ci liberté provisoire te dañoo daal di wax que ne akub nit ngir ñu daal di koy may akub liberté provisoire faaw ñu daal di njëkk a nemmeeku daal di xool ndax kookee présenté wut ay risque de fuite maanaam ndax kookee buñ ko mayee liberté provisoire mënu faa daal di jaaree daal di daw waaye tamit ne dañuy daal di saytu ndax kookee am na ay représentativité jëmale ko ci yoon nee nag ñetteelu mbir bi moom mooy que ne bu fekkee ne dañoo war a daal di may akub nit akub liberté provisoire te nit kookee buñ ko mayee liberté provisoire li ni mel dina daal di sabab mu mën a daal di amal ay pression jëmale ko ci ay témoins ci dossier bi ne tamit kookee kenn du ko daal di may akub liberté provisoire ne cautionnement du moom mooy moyen bi nga xam ne dañoo daal di wax que ne obligatoirement bu ko nit tegee ci table bi dañ koy daal di may akub liberté provisoire donc ne akub juge bi nga xam ne moom mooy chargé wu ci dossier bu spécifique kookee rek moom mooy jël ay propre appréciation daal di ciy sukkandiku ci ñetti éléments yooyee ba noppi daal di accordé akub liberté provisoire jëmale ko ci dossier bu spécifique. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.